bon asalaamaaleykum mbokk mi xarit am di jàmm ak lu réseaux sociaux rawatina yéen ñi nga xamante ne yéenay soppee Tapha Faramareen di ko bëggee di ko suivre saa su ne Tapha mi ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant di la kontaanee di la baalu àq te di leen baal àq te di leen jox seen wàccuwaay ci sawru Ramadan Mubarak sayim micro trottoir yi comme ni ma la ko waxee woon maa la ko waxoon neewoon naa la bàyyiguma te pareeguma pour bàyyi te pourtant noonu la demee bàyyuma pareeguma pour bàyyi topp ma jaas ñu waxtaan ak gars yi ci sawru Ramadan Mubarak sayim bi ma fekk fii nii benn grand frère mu taxaw ci këll frère ziar naa la. delloo ziar Fall. baa yaa ngi am jàmm bu baax. sant bu baax kay. waaw mais ñu ngi ci sawru Ramadan Mubarak sayim de. waaw gis nga de. mais j'espère que ni yaa ngi woor. tamit ay murid lañ. te murid ndigal sëñ bi daa joxe ndigal pour ñu woor kon dañ ciy jëfe rek. woor mais nga baal ma am na ay murid yoo xamante ni sunu ay mbokk yoo xamante ni ñoom dañ naan duñu woor parce que ay Baay Faal lañu dégg loolu noo koy justifier loolu mooy lan. loolu moom beneen kaa la. beneen kaa la ku nekk ak sa bopp. waaw moom murid laa mais damay woor. ku woorul sa bopp. d'accord waaw mi ngi nii. mais Baye Fall yooyu defe naa Sèye Birame moo leen teggil koor d'après ci liñ ma wax. waaw loolu moom. ñoom du ma ci sori. ok léegi yow maanaam yaa ngi woor. waaw man moom maa ngi woor moom. te boo wooree yaa ngi julli. waaw maa ngi julli de maa ngi def lu ma mën moom. ok léegi booy julli am na benn sang nga toog ci sijaada bi naan nii sa baaraam loolu lu mu tudd. loolu taaya la tudd taaya. booy taaya looy wax. atahiyaatullahi azakiyatullahi atayibaatu salawatullahi assalaamu alayka ayyuha nabi wa rahmatullahi taala wa barakatuh assalaamu alayna ala ibadillahi salihin wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. ndeysaan leer na frère mais yaa ngi gàddu tàndarma bi ñu ne allah akbar dog jot na nga war a lekk tàndarma bi mais am na looy wax loolu lan la. boobu nag dama kii. dañ ko kii waaw ba tey mais il a sauvé l'honneur kontaan naa ci yow frère bàyyiguma te pareeguma pour bàyyi. frère ziar naa la. waaw delloo ziar bu wér. bàyyi nga am jàmm. waaw ñu ngi am jàmm bu baax. yaa ngi woor de. waaw ñu ngi si kawam kay. ñu ngi woor mais boo wooree yaa ngi julli. waaw ñu ngi julli kay. waaw dama bëggoon a xam tey boo toogee ci sijaada bi di sëlmal di waaj a sëlmal yaa ngi naan nii sa baaraam loolu lu mu tudd. waaw loolu moom xam nga rek di waxu fii quoi. di waxu fii. waaw mais dañ koy lépp li ñu wax rek si suuf lañ koy wax quoi. waaw mais nag may baalal loolu rek. ma jégal la loolu. waaw jégal moom ndax du waxu fii. waaw tamit. waaw mais kontaan naa ci yow. ba tey bàyyeeguñ de. lekk Tapha la ba tey frère jaajëf amati jàmm. ma fekkaat fii nii sam benn frère mu toog. doom yaay siyaar naa la. waaw doom yaay bëgg naa la. mbaa yaa ngi am jàmm. sant. mais ñu ngi ci saw Ramadan Mubarak sayim de. waaw gis nga de. mais yaa ngi woor doom yaay. waaw bañ a woor. mais yaa ngi woor jàpp sa nopp bi di ko tuq sa ngalam def sa yu neex yi. woor de. lépp ci koor gi la. waaw. waaw mais boo wooree yaa ngi julli. waaw benn julli. waaw booy même bu dul koor sax loolu dañuy julli rek. bu dul koor sax da ngay julli. waaw. ok mais biir koor booy julli am na benn moment yaa ngi jël sa jëbi teg ko ci suuf waaw. instant boobu lan ngay wax. instant boobu instant boobu rek laa bëgg a xam looy wax. doom yaa instant boobu rek laa bëgg a xam lan ngay wax. instant boobu looy wax nga ni. bu tourné paas. waa léegi sigil ba tourné paas. waaw ok. léegi nu mu demee nii bàyyi vidéo ni mu ñëwee woon la rek yow mënoo dem dangay toog. boo gàddoo tàndarma bi ñu ne allah akbar dog jot na laataa nga koo lekk tamit am na looy wax. tàndarma bi. waaw waaw da nga naan allahumma lakal sundu. waaw wa bika amantu. continué yaa ma gën a xam. waaw continué. allahumma lakal sundu wa bika amantu wala isika afartu akhfirni xam nga maa xadamtu wa maa axar bismillah. waaw yéen a ngi man na. waaw cum waaw mais ba tey bàyyeeguñ te pareeguñ fi bàyyi kan moo ma ñemewaat bara maa dem. kan moo ma ñemewaat bara maa dem. ku ma ñemewaat Bokar ziar naa la. bàyyi nga am jàmm bu baax. waaw mais frère bi ñu ngi ci saw Ramadan Mubarak de yaa ngi woor. waaw maa ngi woor. te boo wooree yaa ngi julli. maa ngi julli moom. waaw mais booy julli am na benn instant nga sëgg jàpp say oom sëgg lan ngay wax foofu. subhaana rabbi al azim. subhaana rabbi. al azim. al azim ok mais bu ñu nee allah akbar dog jot na nga gàddu tàndarma bi avant nga koo lekk am na benn affaire booy wax loolu lan la. allahumma lakasul. allahumma. lakasul. waaw. wa bika amantu. waaw. wala rizqika akfar. faghfir li ma qaddamtu wa ma akhar. nga ni bismillah. nga ni bismillah. pare coob sa tàndarma. kontaan naa ci yow ba tey bàyyeeku ma mais wuy ma yow lan moo waral koor.
lu waral koor quoi ñun ñëpp ñu ngi woor mais lu ko waral. kon lu waral koor ngay laaj. waaw. ñun ñëpp ñu ngi woor ñun ñëpp mais xamuñu lan moo ko waral lan. laaj naa la woo. ah. laaj naa la moo tax. non man xaw ma moo tax ma lay laaj lan moo ko waral. mu ne ñoo ci yem de. gars yi kan moo ma mën a wax foofu lu ko waral. lu waral koor. waaw. loolu fi lañ ko fekk te fi lañ koy bàyyi de. fi lañ ko fekk te fi lan moo ko waral. fi lañ ko fekk te fi lañ koy bàyyi. waaw mais koor kan moo ko santaane. yàlla. yàlla moo ko santaane. fan lañu ko santee kañ lañu ko wax. waaw loolu moom fii laa ko fekk daal dama fekk gaari woor ma nekk jullit di woor ànd ak mais yow yàlla moo ñu ko sant mais xamoo fan lañu ko santee. na wax dëgg. waaw ba tey bàyyeeguñu gars yi yéen a Tapha la kontaan naa ci yéen mais Baye Fall yi bég ci yéen waaye dal leen jàmm bu baax yéen ak Tapha la woon ci micro trottoir bi comme niñ ko daan faral di defee di dugg ci biir nit ñi di laaj di poser ay questions di ci jàngal ñi nga xamante ne xamuñu mais kàddu gu ngeen ci dégg mu dëng rek dëng di njuumteeg Tapha la lu ci jub suñu borom la di kontaan ci ñëpp di baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq te di leen jox seen wàccuwaay di ñaan jàmm wàcc ci réewum Sénégal ak askanu sunu gaal ñi caabi féete ginnaaw suñu borom génn leen ñi seen bopp ñi jagadi suñu borom fëgg seen bopp delloowaat leen seen activité di bëggee Sénégal yëpp samay soppe yëpp sunu papa Thione Ballago Seck ñu ngi lay jaale di kontaan ci ñëpp Diaz borom 413 pro paye bu naana jaajëf